ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. موضوعنا يمكر به يمكر لك فرارا بل يمن طرقا يمكر الله ما ملهم وتريم يا إله من ويمكر من بنفسه طرقا يمكر الله ما ملهم وسلم يا إلهي من الملك ويمكرون قال يقدر السلام رسل الله إمام المسلمين وسلم يا إلهي من الملك ويمكرون قال دايا للسلام رسل الله إمام المسلمين سلم يا إلهي من الملك ويمكرون ويبين القرآن الله إمام المسلمين سلم يا إلهي من الملك ويمكرون قول الجانب المستقيم القرآن الله إمام المسلمين سلم يا إلهي وقفاما مختار في القدام ومكرني تمام السنين صلي يا إلهي من الملك مختار في القدام ومكرن قتلالا تكبع أبوه ويمكر الله إمام المسلمين وصلي يا إلهي من الملك أنا مختار في الكلام ومكر تكذبهم ويمكر الله إمام المسلمين وصلي يا إلهي من الملك المختار في الأقدام موضوعنا كعبة بنت سمسم ويمكر الله إمام المسلمين وصلي يا إلهي من الملك المختار في الأقدام حبيبي ويمكر الله إمام المسلمين صلي يا إلهي من الملك أنا المختار بالقدام ويمكر حبيبي ويمكر الله إمام المسلمين وصلي يا إلهي من الملك وهم قرآن كل القلب ميتان واحد الله تمام الكلين صلي يا إلهي من الملك أبو بكر صديق عندك موم moo tax ko yàlla làq bu ñu lay teeru gisoo ni ngeen di yeggaayoo noonu la jigéen ñi doon yeggaayoo ca Madina ñooñu wuute nañoo kan di jaayam ñu nga doon teeru Rasul wax ñu nga doon woyal Rasul ci
biir Madina topp ko yonent baa ngoog te di Madinatu Rasul Sëriñ Fallu Mbàkke yebal Seex Tijaan Si ñu ko kaay santal ñu Muhammad suñu doom nga te muy wóor na muy bokk ne koŋ dina la ne entré boo demee nga santal ko magi Sénégal Seex Tijaan Si ne mu ñuy sukk ci raw bi ñu daje faak waa Misra la ñu daj ca pyramide yi tabax fukki bàmmeel bu ci nekk mool ba mat bërigo ba muy fukki bàmmeel yooyu boo taxawee ci suuf di xool kaw day mel ni dañoo laal jant bi Seex Tijaan Si ne ma daje faak sëti ña ko tabax ñu ñëw fekk koo xam ni gëléem gi mu gàddaaye Abubakar a ko yar jox ko mu ñu ko jaay ma ko ndax jaboot nga comme dangaa am ay bono bëgguma nga jox ma gëléem gi addiya lu xew ëllëg sa njaboot naan ana sama gëléemu bàyyi ga kon jaay ma ko ma'zilatan xool sëñ Yaaji maa ngi ne xam naa gëléem nga sax ni mu tudd ci Maodo ne at baala tudd dëggal Maodo ne ñaari gëléem yooyu Abubakar yaroon ne Muhammad dootu wax lu yàlla dindi te nee naa xaar ndigalal yàlla dëkk bu ma yebal ma dem ca ay gëléem yi bulal leen ma ko muy gëléem yi ñaari jigéen te xoolal jasuur lay doon am ñaari jigéen bu bam mel ni rajo ma pareel ko Seydina Muhammad Rasulullah Maodo ne yonent bi ne ko jaboot nga jaay ma ko Maodo ne xam naa lu mu ko jënd xam naa lu gëlee nga tudd ide uma qad saral badru ma jilatan ahabe atba hadir amlaha Maodo malebo si laaj maa ngi ne bi Muhammad du génn Madina ñoo ñu di ko woy xoolal waxal ca topp mel ni xale yi bu Cheikh Tidiane ne cëpp kër jëm rabbun tabaraka ja tabarñe ko Muhammad moom itam ni cëpp Madina xale yi ni ay ca tala al badru alayna min saniyatil wadaa وجب الشكر علينا ما دعا للإبداع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت سرت المدينة ننكو مرحبا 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 يا خير ننكو مرحبا محمد مرحبا مرحبا محمد مرحبا يا أنت مرحبا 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 يا خير أنت مرحبا محمد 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 أنت
مرحبا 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 يا خير إنك مرحبا محمد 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 يا خير إنك مرحبا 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 يا خير إنك مرحبا محمد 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 يا خير ba yàgg benn jigéen dal di génn wax lu mel nii soxna si doon wax xam nga soxna si daa ñëw ba tolloog man naa ñëwoon mbaya baax wax dukkat noonu la woon fawoon ñëwoon na woon Seydi Hadji Malick ne soxna soo see mel ni si jëkk baa mu ne lawul ci biir làng bi ne ko qaal alayya waylakum إلا أوت من حرج فعل علي ويحكم إن رقصت من حرج فعل علي ويحكم إلا أوت من حرج فعل علي ويحكم إن رقصت من حرج فعل علي ويحكم الله تمهد نكت ما كيف كان وشا إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم إنه تمهد ما كيف كان وشا إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت من حرج نسي الرسول بكر نوشا إن صلى فلا حرج إلا أوت من بكر أموت إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت من حرج نسي من بكر أموت إن صلى فلا حرج إلا أوت من بكر أموت إن صلى فلا حرج قال علي ويحكم إلا أوت واجك سوف الرسول بكر أموت إن صلى فلا حرج ويحكم إلا أوت من بكر أموت إن صلى فلا حرج ويحكم إلا أوت جمد بكر بكر أموت إن صلى فلا حرج إلا أوت من أيانا بكر أموت إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت دمغن الرسول بكر أموت إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت جريانا بكر أموت إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت من جريانا بكر أموت إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم أهوت جريانا بكر أموت فعل علي ويحكم إلا أوت جمدا فتل رسول بكر أموت إن صلى فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت جريانا بكر أموت فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت من جريانا بكر أموت قالوا كيف لا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت جريانا بكر أموت كيف لا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت من جريانا بكر أموت الله فلا حرج فعل علي ويحكم إلا أوت جريانا بكر أموت فعل علي
أنساني كيف لا أرد إلا أقول فعل عليكم إلا أنتم عندك المدى البكر مجيئا لو فلا إلا أنتم moo tax Maodo ree ba daanu Maodo ne waaye ndaw si ma saf waay Maodo ne ndaw si moo ma saf waay Maodo ne ndaw si moo ma saf waay Maodo ngay woy ndaw sa xam nga ni Maodo bu dee woy jigéen xamu doon fecc la tax dégg Maodo la lillahi jaariyatun على المغنيات فهل لي عيسى ألو من الجامع الله محمد أنا المختار في الاقتدار لله جاية المغنيات فهل لي عيسى ألو من الجامع وسلم يا إلهي موضم لله جارية واي مرشدين نلني فهل عيسى ألو من الجامع وسلم يا إلهي موضم لا إله مرشداتي نلني إذا ألو من الجامع وسلم يا إلهي موضم ولا تصدق أمتيجان سرين فالم بكي يبالكو نكو دمال nga santal nu kooku fa tëdd Cheikh ne mu ñëw sukk ne daja faak waa Misra ñoom wacc fa seen ihram yi ak la ñu daj ca tabax ya ñëw di fab seen kaaba bi di ko takkal ci suufas jirim bu amul gëleem gu mu war nee na leen xëcc ci jikko la du propagande dafa naa d'accord ngeen ci may leen nu tuuti woon may leen nu tuuti firaw na ma ca alal ju bari ja dem banaa alaysa mulku misra ba alquran waasil alar tajri min taatiya firaw na pouvoiram ak force-am naa ku moom misra ñu ni ko yow mu ni xool leen canal yi daw ku ko moom ñu ni ko yow mu ni kon kenn moomul ku dul man maa lakum min ilahin ghayri ñu tabaxal ko xërëm boobee mool bu ci nekk mat fukki bërigo ña ko tabax wàcc ko fa ak juróom-ñeenti moroomam ñëw fekk koo xam bi muy génn seen dëkk amul gëléem gu mu war ñuy mëtañ seen kaabaab ci sofas bàmmeelam Cheikh di joxoon pavillon yonent bi naan ko xam nga li leen xëcc ci jikko la loolu moo tax bari pexe saf yàlla ko gën yow nii yaa saf yàlla ni ko ma mislukal umaraa anta amirun fi lxukmi aw fi surati ahramu pyramide yàlla yooyu di yéen naa ko pyramide arab yi naa ko ahram benn hërëm mooy raw du ci ñoom boo ko jamoo muy ahram tubaab yi nag dañoo siis bu ñu bëggee traduire sax dañu fexe ba yàq ko mel ni ko koy def naa pyramide ni ko ya ahmadul mab'uus bil aqdi alladi ñi na fi dajeeg seeni sët qada arriqaabu ilayhi wal aqdamu
seex ni ko hada bi ruuxillah min kalaabi di ayatin inna diayata bid'atun wa dalaamu xam ngeen ko fulam nag fit wi gaynde amu ko dana cëpp ci réew ma buur ba ni ko dinaa la recevoir heure tel mu ni ko xaaral ma jox la heure bala maa ñëw sa palais dama fëggi Muhammad maa misluka al umaraau anta amiruhum fi lxukmi aw fi surati aramu Cheikh Tidiane ni ko teraami yi ca Misra bu mool ya gënee diis yii di ay ton ñu wàcc ko fa yow ñu ñëw pavillon bu ñuul lañu la muure kon bu ñu ko weccee mool yële ñu dugal wurus ci biir nga xam bu ko bomb tojoon mu mën a yor bit ci réew ma ñu wàcc ko faak wurus yañu ca saañ ñëw di yër sa pavillon bi xam nga ni loolu jikko la ndeke ñoo buñ la nee diw faatu na ngelaw li toll ni bàmmeelam ba pax miy waaj a feeñ nga ñëw di ko jalaat te ku baax moom ngay roy cheikh ne génn nga pax ma moo dal sayyidina Muhammad rasulullah ma misluka al umarau anta amir fi lxukmi aw fi surati l ihram ñoom Simon la ñu tabax yow jikko wa min as-samaa'i banaw asiisa xayaati wa min as-sanaa'i banayta yaa xam-xam Cheikh Tidiane si ne ku taaxul li nga taax pale boo nekk kënu ya wër ko di ko ñàkk yow benn pale benn kënu wëratul sa kër te kenn mënu laa xewil kilifa gudul Muhammad ay kënu wër sa kër nga di ko ñage sa bopp moom nag kenn ñagatu ko te kenn mënu koo tee xew kibrun yukallafu bil xasaa'ifi indahum Cheikh ni ko yow nag wa hudan udaaw ibadatun wa siyamu daal leen mu tut bu ñu kenn jàpp waaye Cheikh Tidiane ne ciir bu ñu ko dee ñagay fital xelum boroom dalu wallaay waaye génn ñëpp tàccu te kenn sant leen ko yaa ahkama saqalayni fi irsaadihi di xew bu fii tëdd ca Madina yaa man li kulli muhtadina imaamu yaa ahmadul mab'uusu bil haqqi alladi qadaha riqaabu ilayhi wal aqdaamu Cheikh ni yonent bi asaabiru in minka laa bi di'aayatin inna di'aayata bid'atun wa salaamu maa misluka al umaraa'u anta amiruhum fi l-hukmi aw fi suurati l-ihraam fa min as-samaa'i banaw asiisa hayaatihim wa min as-samaa'i banayta yaa qamqaamu seen pale ñoom Firawna qasrun yuhaddadu bil xalaabili kullihim yawman wa qasrun bil amaan yuqaamu yow Madina amatoo fi sax kër te ku jóg ñëw fi Cheikh Tidiane sunu yonent bi sa kër ay gent la amatoo fi néeg sët sët dëkkatu fi te ku luye avion boo wàccee sa kër la jëm te amatoo fi kër lawla nabiyu rasulullahi ma urifat xadaratun sa'nu wal ikramu lil ghuraba
lii mooy diinun bu wax yin wa taqdirun loo asarun Seex Tijaan naan yonent bi fi qalbi kulli labibin yafamul kutuba mu ni ko ay genta fi nekk te ku ñëw gane la haasi maasiroo lii moo di ay gentam duniyal néegi mu dëkke woon pàcc neen la wa axiratan wala bàmmeel bi haasi manabiroo fii la doon teg min baramba di xutba jumaay ay ki fi toogool min bar yi mu jur maa ab saxal xutaba ñu ni Seex Tijaan Si mu ni lii mooy taraasi majdin li alil majdi law aqaloo saakit turaasul lati qad faddalal araba Seex Tijaan Si ne ma jóge fa dem ca Baqiya ne siyaar ñoom Ousmane ba noppi ne toog ca catu tabaxu bàmmeel bu gàtt ba ne bàmmeel yu ndaw yooyu ñu tabax ne di ko wër kuuf ne ma ñaanal Ilimaan Malik dama koo ñaanal ndax duma ko xaaraan sañuma ko Cheikh ne ko xaaraan wàlli wudul man ma dog la ci moom dog la ci maam te dootoo naan waaye boo ko ñaanalee nag mérite ne ma ñaanal Ilimaan Malik siyaar saabay nee na toog nee ni leen Babacar Si ak Fàllu Mbàkke ak daara yëpp ñu ngi leen di nuyu ne Muhammad dëkk nee na ba yàlla sant Firdawsi te billahi du fen nee ma toog Baqiya yëg ngelawal Firdawsi billahi barke xalifa warrakbu asfala minkum dal ci indi nag sa turandoo Alioune dañu bëggee gàcceel magam ta Badar is antum bil urwati dunya wa hum bil urwati al quswa warrakbu asfala minkum sa turandoo Ali mooy Ali ibn Abi Talib ni xale yi ne rëppatal naari góor yi bariwul waa Makka indi nañu junniy fas ñun amuñu fukki fas waaye nañ ko rëppatal topp leen ma ñu yëkkatal pënd bi fas yi ñexal ndax sunu naw li tiit amuñu doole waaye Muhammad doo rus de sa turandoo di way naa wallahi ila naari joo